leer fuñ taxaw noon di waxale ak bu ndaw si la sama jaworu mag bi wote ne dem len hôpital Gaspar Kamara amna ko xamne ni bolé na len ak mom ma duggar ci ambulance mi tégan ma téyé ma duggal ma ci ambulance ma dem hôpital Gaspar Kamara bima fa démé ñu téyé ma duggal ma ci bénn nék dima pikir nék bi kilim lañ fa def ma ngi nuyu ben femme bu baax bu mu fa yoro ñukay wax madame Diop summi ba mama set buñ ma pikiré sama yaram bi fepp fu am bën bën wallahi anzim kudde ak sa bammel lu tang jir mo fay genn ma nek fa jour bi ma yalla maye sama dom bi judd dama xam ñu jël xalé bi yobbu ko hôpital Gaspar Kamara ma nek fa 3 jours ba xamiliko ma yew man an sama dom dana man awma dom ñun ba xalé bi judd na bañ yobbu ko hôpital Gaspar Kamara ba yobbu ko hôpital Fan moy ci Albert Roy boba gisuma kenn kudu sama jëkkeur ak sama yaay Ibrahima Koulibaly mom kess la gis mu top sama ginnaw nek sama gauche nek sama droite ma nek hôpital Gaspar Kamara bañ na ma légui man nga di dem kër ga di jël rendez-vous di ñew ma bolé ñaar hôpital suma démé hôpital Gaspar Kamara xol sama yaram après dem hôpital Albert Roy tiré sama mew yobul sama dom hôpital Albert Roy nek nañ fa max sama jëkkeur bi 1 mois 15 jours xalé bi nek ci couveuse du peser 800 grammes lolou lu gëna metti ci aduna amna ci bëgg éliminer nit ci benn dossier éliminer dom bakkan dom adama nga xamné man sama bop bi suma ko mourul ma xamné duma nit sama bop bi suma ko mourul ma xamné man wallahi ranzim duma nit gis nga hôpital Fan tay ku fa demone nga yobbu fa micro ñu fa nek nekutuñ fa sax ñepp ma xamone ma nekké fa nak am yermandé sama jank bi xadi mi ngi nek grand yof heure bu nek bu togg 5 kilo lay togg ñu indi ko fofu kep ku nek keun massa wala nga nek ay mbay keun mbay fa nga xam do am ko la indi ay man ni lañu bokké ñu lek motax sama problème dañ ko bokku ak man ma nek fofu nonu presque 1 mois quelque ba médecin bi ne su deuxième analyse bi génné bu féké né xalé bi gisatu benen fièvre da nga ñibi sa kër su lañ ma wo nama dafa am ben xal bu jigen bu fi indi ben plainte xal bu jigen bo xam da lon may nax nak dima wax yo xamni lu xew ak lu am bokul billahi wallahi bu fekke dossier bi man day xadi ñay ma neeku ci deug yalla namako yalla suñ borom bi won aduna bi yeepp nañ ko tegg beut ma am gatch gu reuy bu fekke dañ ma togn yalla nama yalla attek ñuma togn tok du sosol nit di waxal nit lu amul di yaq deru nit diko dekkle fum dekkul jox ko mu lek ay dom juddu ba pare nak nga dang kay japp nak nit ko am dom da bu ko takle domam lire bo xamni 800 grammes la won peser nga bëgg ko takalé ak domam si waxal ben cadeau mu bañ man buñ may fay samay 15 millions hôpital buñ may fay 15 millions buñ makoy fay section de recherche dama am cédé billahi wallahi ta'ala bima guéné si section de recherche bi non ñu may outal avocat mu ñëw buñ may wo sama avocat mo ne ma defal téléphone bi mes livres ma def ko mes livres ñëk ma fay 15 millions légui dossier bu dara nek luñ ci fay nit
lan motax mbiru fay bi duñ ci wax ak kan mo wote ak kan moy fay lu xew ba mi fayate bañuy ci dara nak ta ala yeeruñ ci ben yoon ngi suñ bakkan bi mom lañ ci tek bu len nexé nañ ma baara fepp buma lek buma naan nañ baara sama njabot fepp buñu lek buñu naan mais na am yalla rek na fexé ba man buma teuddé ci bammel wallahi ranzim dina benkarti ko bu baakha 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 dafa upp doole nek ci ressources yi di saga nit ñi man bo gisee ma filtrer sama compte TikTok bi nga xamne mom lay liggéey commentaire dafa am ño xamne dañu dugg ci bir commentaire yi di ma saga ta man xawma nuñu saga nit xawma luñu waxe nit lu bon xawma ko sama xol bu rafet bi mom luma yalla suñu borom bi fay sama xol bu rafet bi motax yalla suñu borom bi dimbalema sama xol bu rafet bi motax nit utiliser ma ci tay la gëna am yermane ci doomu adama tay ji la gëna am yermane ci doomu adama sama employé sama kër lu fa jaaroon kenn xamul lu ton kenn du mësa genn ci aduna ta kra ñu fay la xaliss comme ñeneen nga genn dima waxal lu ñaaw xawma lu ñaaw xawma lu bon xawma lu ñaaw xawma lu bon xawma def nit lu bon te kep ku may wax lu bon ak kep ku may defal lu bon barke salatul fati dang koy gis lool la amul may leral parce que comme ko man damay def live keur bu ne suma duggé la ak leneen lu may léral luñu xam dafa bari luñu yor dafa bari te dossier bi ma ngi ñaan yalla suñu borom bi ñu dem projet lepp lèr te billahi wallahi talahi ma ngoy ñaan yalla suñu borom bi ñu dem projet te yal nako yalla suñu borom bi def ñu dem projet lepp lèr da nga gis ño xamné fofu lañu jaaré xaruj da nga gis ño xamné fofu lañu jaaré wallahi ranzi dotuñu ter dara ci aduna bi tanay ñaan yalla suñu borom bi képp ko xamné julli nga rek ñaanal loolu ñu dem projet amul lo am luñu yoré nekkuñ lo xam dañ koy ñapp diga tek ci internet bi di wax naan li diw ni diw nangam non non nañ ñaan yalla suñu borom bi dem projet lepp lèr di fekk ñun ñoo neeku ci dëgg yalla wan ñu ko mais bu nit di live nga taxaw nan justice diw men mom moy juge dossier bi dafa nek ci ay loxo ñun buñ ko sañon tay dossier bi jeex dafa nek ci ay loxo yu woor kenn du juge sa bop kenn du juge sa bop dañ lay wo te heure bu ñu wo même bu ñu wo won dig guddi dañu dem wuyu ci ragaluñ luñuy def alliéron ci dawuñ yox yoxe wuy live bi nak fi lay yem parce que dafa am client yu may xaar place B Gambie 80 000